nga lii nii wallahi warabul kaaba du tax gaa yi tekk seen galaaj de yàlla lay dimbali rek yàlla moo lay dimbali nga génn ci loolu la incha allah nii ñu ko weere nii lu tax ba tey gaa yi génn ci galaaj déedéet yàlla moo lay dimbali rek dimbali yàlla ngay am rek pour mën a génn ci lii waaye ak nii ñu ko weere nii lu tax sax gaa yi génn ci déedéet lu tax sax dañ naan kii day font rek galaaj bu baax kenn du ko weer loolu la ñuy wax bi nekk sa ndigg moom bi benn la rek sawa benn la amul benn njëriñ waaw kon nag ñu ngi leen a ñaanal yàlla bu baax a di leen baalu àq ndax xam nañ ci liggéey lañ leen fekk ndax kenn ku nekk yaa ngi ñëw di jéem a ñoŋal tuuti sa alal ak daw dépense waaw loolu moo tax bëggu ñëw coloniser doomu aadama yi ñu yendu ci naaj bu tàng bi mais xam naa ne lii comme ñi ko jot a gis daañu ko yóbbu information yi moom dana jàll voilà loolu la incha allah kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm képp koo xam nekk na fekk tawat yàlla na ko yàlla wéral képp ko am tumuranke yàlla dindi ko ku réer yàlla gindi la waaw kon ñu ngi leen di baalu àq di leen ñaanal jàmm oustaz Mouhamed Lamine Diop daara kennal yàlla moom moo fi jaaroon tey boo duggee ci YouTube bi sax damay gis ñi dekk ci internet bëgg yooyu boo tàppee kennal yàlla rek damay gis di nga gis foofu waxtaan yi yëpp ci kàddoo yàlla subhanahu wa taala kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ànd ak di leen baalu àq incha allah bu beneen yoon salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf